donte guddal na waaye nag yóbbalab yàlla noonu la mën a nekke lu mu gudda gudda nan ko muñ te déglu ko yóbbaloo ko ci yëngu-yëngu yii di ñëw ma fàttali rek bii may tëje waxoon naa ba may tëje waaye du doy bii may tëje sallallahu alayhi wa sallam nee ne man istamalnaahu ala amal fa razaqnaahu rizqan fa ma axasa ba'da zalika fa huwa xulul képp koo xam ne jox nañ la fonction di la ca fay lépp loo jël ci biir fonction boobu ginnaaw loolu di ko def ay muccaat la xaw ma mu ne loolu ak càcca la ak càcca la kon buñ la tegee ci tali di la fay boo taxawee di laaj sëfoor sa dara foofa yaa ngi sàcc sëfoor baa ngi sàcce loolu ger la yaa ngi ger sëfoor baa ngi nangu ger feneen fuñ la mën a teg nga di fa liggéey di la fay jox la salaire nga ëlbatiku di yoor sa loxo si suuf di nangu leneen ci wet ci suufi taabal loolu ci boppam yoneen nee ne xulul la dégg nga ak càcca la di nga duggaale moom sa war a day dégg nga ka doon xeex ak moom dugg sa war a yor benn ab baaya looloo xaw a am fépp te loolu bunta boppam la muy nger dinañ ko beral insha allahu waxtaanu boppam yàlla nañu ko yàlla may yal na yàlla sama borom ba jubalal na sunuy mbir yal na yàlla nangul na sunu korite yal na yàlla nangul na sunu koor la ñu ci jëlee ci ay jëf yu baax yal na yàlla ottul nu ko ba dara du ko yàq yal na yàlla ottul nu sunum réew yàlla ottul sunum réew ottu réewi jullit ñëpp yàlla def ci àddina bi jàmm defal nu jàmm jéggal ñu sàmmañu aar ñu boole ñu si boppam yàlla bu nu yàlla xiir ci ñuy sóoraale mbindeef yi ci li nga xam ne moo war sunu diggante ak moom yal na yàlla sama borom ba subhanahu wa taala teg loxoom ci sunum réew sunu xalif bi yal na yàlla bàyyil ko fi Seydina Abdullah ibn Seydina Isaarullah ibn Seydina Imaamullah bàyyil nu ko fi may ko wér ak jàmm mu yàgganoo gunge ak njaboot gi yëpp ak jullit ñi ak